nga xam ne moo di dunduk Sëñ Bamba ci wàllu li ñuy wax tasawuf moom la tubaab bi wax soufisme moom lañ koy wax nekk na loo am solo tàmbalee nag ci fi mu juddoo ak ñi ko njëkk a jàngal ak yépp waxtaane nañ ko ay yoon soxla tudd ci dellu mën nanoo xam ne rek ne maanaam étape bi njëkk bi ñuy wax tahsil ni ki dajale xam-xam bu mat sëkk ci wàllu diine ba li nga war a xam lépp nga xam ko ba mu ko defee ba noppi dafa sàkkoo géeju itam ci xam-xami lislaam yépp moo di jàng ci téere yi ni ñuy jàngale ba li ñuy wax dajale li ñuy jàng fii mu wër réew mi di seet jëmm yi nga xam ne ñu ràññiku lañu ci wetu xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin ak mbiri wird ak mbiri si karturu yàlla loolu taxoon mu dajale lu bari nekk nit ku yéeme ci li ñuy wax culture maanaam saqafa bu kawe mu teg ci beneen jikko beneen qualité melin woo xam ne wu am solo la ci nit mu di ak njàmbaar ak fit wu mat sëkk ak dogu ak takku loolu lépp nag ko laloon ca tàmbali ba ci mujj moo di ngëm gu dëgër boo xam ne dara mënu koo yëngal lu toj montagne yi mënu koo yëngal ak li ñuy wax shawq moo di cofeel sopp suñu borom sopp gu tax lépp far ci xolam ba sopp dara mënatu la am ci xolam lu dul yàlla mu nekk kon itam nit ku ràññiku ci lu feeñ ci li ñuy gis rekk ci moom ci nit ñi mu boole ci ittewoo nag mbiru jullit ñi di seet lépp luy wéral seen diine lépp lu leen di tax a xam seeni warugar lépp lu tax ñu farlu wattandiku lépp lu ñu war a wattandiku téere yu bari yi mu taalif bu ci nekk dafa seet ne taalif gi daal war na ndax benn masoon nañ cee taalif bu yàgg waaye téere yooyu nit ñi wan nañ ko gannaaw ndax dafay téere yu gudd indi yoo xam ne aaju woo wuñu ko ba tax nit ñi wan ko gannaaw mu tànn la nga ca xam ne mooy li ñu war a xam dëgg ci jullit bu nekk moo tax mu taalifoon téere yooyu fànn koo xam ne gis nga ne liñ ci taalif doy na ba nit ñi aajo woowuñ ko ndax moom daawul taalif ngir wane xam-xam wala ngir leen daf daan dimbali nit ñi bëggoon ñépp xam seen diine te ittewoo ko kon mu nit koo xam ne ba mu matalee boppam ba mu mottali ko ba matal boppam ci zahir ba pare ak ci baatin dafay matal képp ku ko topp xamle itam ne xam-xam kat wasiila la du gaaya maanaam moyen la waaye du xam-xam du li nga xam ne fa la nit ki war a àgg yem fa xam-xam day jumtuwaay boo xam ne daf lay dimbali ca la ngay wuti nag mooy lan mooy ragal yàlla topp ko xam ko ci xol bu set boo xam ne yàlla du ca bokk ak lenn ànd ak bëgg ko bëgg gu tax doo mën a teqali ko moom di ko xalaat di ko jaamu di def lépp loo xam ne dana nga yaakaar ne dana la may ngërëmam boole ci takku googu moo waxoon ak dogu gi yàlla nag boo ko xasee ba mos dafa neex ba doy waar mboolem luy xeetu bànneexu bët bànneexu xel bànneexu xol bànneexu yaram lépp lay boole boo ko xasee xam nag daf lay jommal ku jommi ci yàlla nag dootoo jommi ci lenn dara mënatu laa jommal boo ko defee yow mi jommi ci yàlla dootoo gis àdduna doo gis dara doo gis daraja doo gis bànneex doo am bëgg-bëgg benn budul yàlla nga xam ne day mel ne yow nekkatoo fi keneen a fi nekk koo xam ne yàlla kese la ni ko xadis bi junjee moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne wa xaysuma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad waxtu woo ragalee sa borom dëgg ragal lépp lu dul yàlla daf lay ragal waaye boo ragalee lenn lu dul yàlla suñu borom bàyyi la ak sa bopp ak la nga ragal nga nekk ci sa wattandiku bopp ak sa pexey bopp naka noonu it soo bëggee yàlla dëgg dootoo bëgg leneen ndax ku ko macc mu saf la caf ko goo xam ne leneen dootu saf ci yow nit kooku nga xam ne nag xam na boromam te
te jublu ko di ko jaamu yëg ko yëg goo xam ne day mel ne day jàndoog moom li ñuy wax complexe wala ñeetaane wala rëccu dootu am place ci sa xol doo yëgati lenn ci sa kanam lu dul yàlla lu la ëpp doole looy ragal wala loo am loo bëgg wala lu lay féete fenn loolu bokk na ci jàngale Cheikh Ahmadou Bamba xam le ne nit li ci am solo mooy inna akramakum indallahi atqakum li ci am solo moo di ragal yàlla gi rekk ak xam yàlla gi du ci melow nit ki wala ci juddoom wala ci amam wala ci chance am wala ci lenn loolu moo tax pour complexe boobu ak yeete googu mu xamle ci ne kon ngëneel du caagi ni ñeñ jiitu rek ñoo gën ñu mujj diw mel na noo xam ne keneen ku mel ni moom dootu ñëwati gannaawam lu dul Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam ne suñu borom dootu yónni beneen yonent wala nit ki couleuram tax na kenn mënu koo jot ci xam wala ci jaamu yàlla wala ci ragal tax mu ne laysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa su'al fahmi ñuulu deru nit du waral manqué xelam wala manqué ak déggam naka noonu du waral manqué njàmbaaram wala yeewuteem wala farloom wala lenn ñi jiitu ñi daanu leen wormaal ndax ñoo xotti yoon wi xamal na ko ba nu mën cee jaar ñoo bind téere yi waaye nag du jàpp ne keneen mënatu la ñëw ba toll na ñoom wala nga ëpp leen ba mel na ñoom wala nga raw leen moo tax mu ne wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi zi taqaddumin faqat fataj ala bul jagleel ngëneelal suñ borom bi nga xam ne ku màgg la ñii yàgg ñu jiitu ñi rek ancien rek ci moderne yi loolu moo tax mu formé ay combattant ay guerrier nit ñoo xam ne dañuy xeex du xeexu zahir bi yor gànnaay di xeex ak noonu yi daan wax lu formé ay yarkat yoo xam ne ñooy façonné nit ñi melal leen na gën formé ay nit ñoo xam ne ñooy guide spirituel yi gën a éclairé bu nekkoon kon missionnaire boo xam ne bi mu fi ñëwee ba bi mu fi jógee liggéeyal yàlla rek la fi nekkee ci wet gu nekk sellal nit ñi ci ji koy rëy dindi ko ci ñoom murit dëgg boo gis moo lay gën a woyof dindi kañaan ci seen xol dindi bañante bañ diw ngir da ngeen di xëccoo dara mu jël ko wala daf la féete kaw ci nangam wala daf la tooñ wala yooyu yëpp luy tardeel nit la luy dox diggante nit ki ak boroomam la naka noonu nay ak ragal ñàkk daf koy dindi ci xol yi nga xam ne kii nga xam ne jaamu na yàlla ba xam boroomam yooyu yëpp daf koy sori bëgg àdduna xemem dara wala ragal dara yooyu yëpp daf koy dindi nga xam ne kon ni mu jàppandale ci seen xol yëkkati seen alal ju leen lew def ko ci yoonu yàlla ak nañ ko ca defee nga xam ne yàlla rek lañ ci jublu te yàlla tax ndax bu dul woon yàlla duñu jublu loola ba di leen jaral ñàkk seen alal liggéey bu rëy la boo xam ne bu mën a xeetal nit ñi la naka noonu ragal ku la ŋàññ sopp ku lay tagg wala ku lay yëkkati yooyu yëpp ay gal la ci nit ki yoo xam ne daf koy tardeel dox diggante ak yàlla yooyu yëpp bu dañee ànd ak nag jëf ju sax ngir àllaaxira jëf ji ngay jëf lépp ngir àllaaxira amal li dunyaaka ka annaka laa tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada kenn ci xokkamaaw yi moo ko wax ñenn ñi daañu ko askan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan xadis la na nga jëfal sa adduna ba mel ne ku dul dee mukk nga jëfal sa àllaaxira ba mel ne ëllëg ngay dee ni nga xam ne boo xam bu la wóoroon ne ëllëg ngay dee te nga gëm yàlla gëm àllaaxira xam ne sa jëf rek moo lay wallu ci bàmmeel ak taxawaay bis penc ba moo lay yóbbu àjjana ni ngay farloo ci jëf kon na nga dëkke noonu na nga mele noonu boo di jëfal sa adduna it bul jëf ngir sa njëriñal bopp yow kenn na nga jëf loo xam ne da nga bëgg mu jëriñ adduna bépp ba boo fi jógee faatu dem àllaaxira nit ñi di fi jëriñu njëriñ la di la fekk si comme boo doon dund ba faw mooy man bi du ñàkk annaka laa tumut abadan nit dañu ne alxarakatu baraka yëngu barke la moo tax sëñ Tuubaa jàngale jëf di jëriñ bañ a nekk nit koo xam ne dañ lay gàddu di la wéyaale ngay wéy ci ñeneen ndax nit kooku barkeem
lu néew lay doon. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom saxaaba yi dañoo tukki woon tukki bu sori bi nga xam ne ñu ngi ci tukki wépp am waa ji farlu joo xam ne jaamu yàlla rek la doon def booliwu ci leneen bi mu dikkee ñu di ko nettali yonent bi mu ne leen ana kooko daan fegal ay aajoom kooko daan dimbali ñu ne ko ñun ñëpp kenn ku ci daan ko def mu ne leen yéen ñëpp a ko gën. xam ne kon suñu borom bi mu bindee àdduna namul mu ràpp dafa bëgg bi mu joxee nit ñi kàttan ak xel ak ay loxo ak i tànk dafa bëgg ñu jëf li àdduna laaj waaye nag ñu jëf ko bàyyi xel ci ëllëg jëf ko ngir yàlla itam ngir bu ñuy jëriñ seen bopp ak bu ñuy jëriñ keneen nit jëriñ loolu ngir na yàlla tax. Sëñ Tuubaa dundal valeur yi nga xam ne ama am solo la te nit ñi woyofaloon ko doyadil ko ba fàtte ko. ni mu def ci alquran ak bi mu dikkee ni mu ko fekk ak ne waxtaan nañ ko ay yoon nekkul loo xam ne soxla na ñu di ci tardé mu doon nit koo xam ne dafa bokk ci néewi jamono yi nga xam ne jamono day ñëw nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci jamono lu néew léeg-léeg rek mu di moom kéemaan ci kéemaani suñu borom ni mu ko wax ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nil rabbil alamina aaya moo ko waxal boppam bu ñu seetee lépp daal daanu gis ne moom royukaay la woon bu mag royukaay boo xam ne day àggale nit ki fa gën a sori ci baax day defar nit ki biir ak bitti addunaam ak alaxiraam ci biir ak ci bitti ci adduna ak ci alaxiraam ba nga xam ne du yëg lenn lu ko manqué du yëg lenn lu koy metti fenn wala muy rëccu lenn wala muy naqarlu lenn loolu mooy nit ku mat buñ ko déggee ñu naan al insaanul kaamil mooy nit ku nga xam ne transcendé na maanaam féete na kaw yooyu yëpp ba nga xam ne amul dara loo xam ne teewam dana ko bëggloo wala ak ñàkk ko dana ko naqari wala mu di ko jàqloo wala mu di ko féete fenn ci wàllu xolam. kon képp ku ko xamoon ni mu jëriñe woon ak ni mu yaree woon ni mu dajeel noonu la bindee bàyyi fi lépp lu mu daan jëf yarit ay nit ñoo xam ne dafa bëggoon ñu toog fii ñoom it di yare ba faw ko defee day mujj peuple yépp am yar boobule ndax yàlla kenn la waaye yoon yi ci jëm ne ñu ngi toll ne nooy bindee fii kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku nekk ak sa expérience Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ñi nga xam ne ci ñunu xamagun ci xutbul xaw fu yu mujj yu fés yi nga xam ne suñu borom wooteeloon na leen ba sant leen ko méthode dam wuute naag méthode yooyu yépp ñi nga xam ne noonu la xutbul xaw fu bi fi bàyyee wird muy àggali bàyyee na ko fi wird ba noppi am yeneen méthode yoo xam ne leneen la waaw na fekk nit ki na ko xam te appliqué ko waaye nag jamono doy na waar wala fii tam rek da ngay waaru farlu bu sax jëkkanteeg sa diggu faatu dig kenn xamul fu mu toll mën na jege mën na sori waaye li gën a takku mooy nga fas ko muy lu jege ngay njëkkanteeg moom pour def yi la war lépp bu ëllëgee doo rëcc lépp loo xam ne bëgguloo dee fekk la ca ngay fexe ba boo koy defit na tuuti boo ko mun la bañ a def ndax ni ko si Ahmadou Bamba waxee nee na al mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu daa shawaghilin muxtarima dee day ñëw ci bette toujours day bette te lu bari dana faral di fekk koo xam ne borom mi soxla la yoo xam ne dox na diggante ma yàlla mu ne ko cërit mu dee te fekk soxlaam yooyu du leen matal te soxla yooyu doxal na diggante ma jaamu yàlla bu ñu seetee itam impactu mouridisme maanaam yoon wi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko xotti dafa am lu ñu tubaab di wax fascination dafa am maanaam loo xam ne dafa rafet bay xëcc sa xol di xëcc sa xalaat nga di ko xalaat di ko xemmem bëgg ca dugg ba dugg ca nga xam ne day xëcc nit ñu bari ndax rafetaayam ndax wóoraayam dëggoom ak yombaayam ak gaawaayam gi muy gaaw a jox nit ki li mu soxla ak li muy wut bu fekkee ne dugg nga nag da nga gis ne li ngay jëkk a gis moom ittewoo gi mu ittewoo yar nit ñi te yarkat mooy lépp lu baax ngi ci yar lépp lu bon ngi ci ñàkk yaru nit ki libre lu ko neex def fu ko neex dem ku ko neex waxal ku ko neex àndal fu ko neex yenn fu ko neex fanaan yàqu-yàqu bu rëy ngoog ndax nit dafa gàtt mun ma dugg ci yenn détails yépp seytaane ngi ci moom ci biiram malaakaa ngi ci biiram gaynde ngi ci biiram unda ngi ci biiram tilla ngi ci biiram jaani ñàngoor a ngi ci biiram mbaam xuuxa ngi ci biiram xaju ngóor buy gëddee ngi ci biiram lépp lu mu dimbale ci cosaan yooyu rek day daal di fekki loola mel na loola le yar nag mooy tax mu mucc ci yooyu yëpp moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu
farlu woon ci yar boobee de loolu léegi ak ihmal bi am maanaam abandon maanaam démission bi nga xam ne moom la parents yi démissionné parents yi ak yeneen kilifa yi nga jaar ci mbedd mi nga toujours rangooñ yu tàng sotti ko ci sa bët yi ndax am naqar ci ni xale yi mel benn nga yërëm leen wala nga mere leen boo gàttee xel mere leen ndax ni ñuy defee boo amee xel nga yërëm leen ndax dara loo xam ne lii dana leen dimbali gisuma ko amuñu kersa duñu rus duñu ragal duñu wormaal dara fi ñu war a sujjooteel dañuy saw dara jaru ko loolu xam le na ne parents yi ak kilifa yi defatuñu dara bàyyi nañu xale yi nekk ñoom ci seen ittey bopp rek loolu nag dana indil parents yi seen bopp ak xale yi ëllëg gàcce bu rëy ak ñaawteef ak dox bu mag adduna ak alaxira jàngal Masaalikul Jinaan bi fi Amadou Bamba bind xale yi xam ngeen ne xale lu doyadi la te ku doyadi bu gisee lu ko xaw a yéem wala lu ko féete kaw wala lu mu ragal rek day dal di imiter day dal di roy loola te yi muy gis ci jamono ji di ko roy day tànn ya gën a ñaaw day tànn du roy sax même yéefar yi nga xam ne ñu civilisé lañ ñu sell lañ sax daf leen fay wàcc yéefar yi gën a suufe ci yéefar yi seenu meleen di tegtale doyadi xel ak suufe ak ñàkk maanaa ñooña la ñuy roy góor ak jigéen loolu moo taxoon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar woote jëme ci yar ba bind téere waxoon naa ne lépp lu mu gis ne nit ñi aajo woon nañ ko rek bind ci bu gën a yar génération yi mu dajal ak génération yi ñëw ñëpp léegi nag bu amut ko yar day sol yére ñàkk kersa dal di rocciku ci boomuk xel ak boomuk diina dara dutu ko yeew dutu am dara yu tax diggante nag dara bu ëllëgee mu dajeeg li koy lor ci biir woon ak yowmal xiyaam ci biir woon ak dee ku nekk jëf la la neex ngay jëf sa àdduna neex moo ne da tax sax àdduna neex ndax àdduna moom yi ci nekk yëpp ñu koy waaral ko bari diine nag dëgg nit ki am diine sax ci xolam ni ko Sëñ Tuubaa xamle mooy sopp mboolem mbindeef yi yàlla bind nga gën cee sopp ñi ci diine lislaam nga yëg li ñuy yëg buñ amee naqar nga bokk ak ñoom buñ amee bànneex nga bokk ak ñoom ni ko xadis bi waxe mel ne jenn jëmm la nit ñi di cër yi képp koo xam ne ku sopp yàlla nga da nga sopp jaamam ñi ndax loo bëgg rek bëgg la ca aju ak la ca askono ak la mu kon ku bëgg suñu borom tabaraka wa taala bëgg jaamam ñi ngir moom da nga bëgg jaam ñi nag ngir moom doo dëkkal kenn fenn doone diw safara la jëm xamuloo ca dara ndax ëllëg la te ëllëg yàlla rek ko xam xamuloo lu muy mujjee yow sa bopp itam bu rafet jot nga dëkkal sa bopp fenn àjjana wala feneen xamuloo looy mujjee xam la na jàngale na wormaal mbindeef yépp rawatina nag mag ñi maanaam mag ci maanaa ak mag ci at diip dafa am bul ŋàññi kenn na nga jëflante ñëpp ak teggin jëf ci gën a rafet te lu nekk ngi ci doomu aadama yi xaritu yàlla ngi ci lépp ngi ci ak noonam kon nanga teey nee ñu xool sax borom kanamu borom xam-xam bu jëfe xam-xamam jaamu yàlla la sopp ko sopp yàlla la sëñ bi xamle ngëneel yi aju ci xel ngëneel yi aju ci xol xamle melo yi yàlla tagg xamle lii tax nit ki ruuxam rëy nafsiyaam rëy am maanaa lool borom tabaraka wa taala yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha tabaraka wa taala yuhibbu maali lumuri wa yakrahu safsafaha yawmin waaye safasafaha suñu borom dafa bëgg jëf yu rëy yi ak xalaat yu rëy yi ak melo yu rëy yi ak jikko yu rëy yi dal di sib yu xeebu yi yu ñàkk solo yi yu ñàkk maanaa yi nga xam ne jëmul fenn moo tax mu ne yaquudu xabtiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxzixan kulla marid ila siwa muallim ñetti xeet yi ñuy tudde murid dafa am murid ak marid ak mariirandoo murid mooy ki nga xam ne yàlla doo nga ko saf moo ko ñor yàlla doo nga lay wut lu mu def yàlla tax muy wut yàlla yàlla dina ko jox yàlla insha allah marid mooy ki fetteerlu dara safu ko du sonn ci lu baax du jóg ngir lenn lu baax amul yéene amul dara dafa fetteerlu ne murid la lu ko neex def lu ko neex wax lu ko neex dem lu ko neex jëfandikoo mariirandoo moom mooy jéemu la xam ci li mu nekk dara jéemu la seet dara bu ñu rëg rëgee rek jëm fii mu rëg rëgee ànd ak ñoom bu ñu walbati ko mu walbati ko ànd ak ñoom
li muy jëf bi ca am lenn loolu nag la sëñ bi wax ne aw bindam yu muy bind dana fegal loolu ki ko jàng te jëfe yaquudu xatiyal murid lil qaadiril baaqil murid nee na sama bind bi dana wammat murid bi waxuma marid bi waxuma maridandoo bi murid bi lay wammat ba ca suñu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo mën lépp te du fi jóg mukk te lum lëm rek am lum lëm du am zaxzaxan kulla marid muy soril képp kuy marid ni ma waxoon fi seetlu ni koy ilaa si muallimi jëme ci ki ma xamal ki nga xam ne man jàngal naa ko ba mu génne sama école marid boobu dafa suñu borom dafa ko koy soril du jaxasoog moom du ko bëgg marid bi daf koy ragal du jaxasoog moom ndax meloom bi mu amee ak yi muy digle ak yi muy tere ak xolam attanul bàyyi ko ndax xolam dafa entaché maanaam dafa tilim ak salte bàkkaar ak bëgg lu koy lor ba nga xam ne bu jubee ki nga xam ne mooy nit ki jub tey jubal moom bu naru la jub daf koy ragal ni ngay ragale safara daf koy wattandiku mooy zaxzaxan kulla marid ila siwa muallimi ragal nag yàlla dëgg ba ragalatoo dara jege ko la mooy jege yàlla jege koo xam ne mooy ni ma ko waxee woon sànq rek amatul lenn looy yëg lu mën a def jeexital ci lenn jeexital tawxiid daf ko dàq soo jàngee lu téere tawxiid boobu sëñ Tuubaa bind nañ koy waxati jàng naa ko ba tey ba bituma tur wi xaat fi ma toll xam leen ne tawxiid maanaam nangu ne taasir amul dara luy jeexital suñu borom rek moo am aada ji muy jëflanteeg nit ñi nit ki bu ñu daggee baatam rek yàlla rey ko su xiifee su lekkee rek yàlla suural ko su maree su naanee yàlla mandil ko ndox mi mandalul yàllaay mandal ñam bi reggalul nit ki yàlla ko rek li ko dal muy tawat ji wala lu mu doon tax mu dee loolu réew ko yàlla ko rek waaye nag dafa am majaaz gannaaw ci àdduna la ñu dund ci suuf si nga xam ne dafay matériel suñu borom bind ko teg lii matériel ci kawam sàkk ay yoon sàkk sabab lu nekk mu sabab la koy sababal ngir ñu mën a tëral sharia ndaxte su fekkoonte ne suñu borom sàkkul benn kiiraay sa digg ak moom mooy def li ngay jëf sa loxo mooy yëkkati dal te fekk yow yëkkati woo ko boo dóoree kenn du leen àtte kenn tribunal du leen àtte ndax teyu ko defu ko yàllaa ko def léegi ki dëng dem di def li ñu tere muy naan sàngara wala muy lekk mbaam wala muy def lu ko neex boo ko waxee mu ne la yàllaa ko def man defuma ko loolu moo tax suñu borom sàkk kiiraay sàkk sabab yi teggee ni nit ki nag mooy jaare ci sabab yi li nga bëgg na nga jaar ca sabab ba def ko loolu mooy teggiin ci sa diggante ak sa borom ba nga xam ne kon li ngay jëf jaar nga ca teggiin ya suñu borom nag toll la foofa jëfandikoo loolu tawxiid bi nag mooy nga jëfandikoo teggin yooyu waaye mu leer la ne rek kat yàllaay jëf amul dara lu mën a jeexital maanaam lu mën a influer ci dara amul lépp rek yàlla moo làqu nag foofu ci gannaaw yowmal xiyaam la kàttan googu di feeñ lépp feeñ li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne annaasu niyaamun fa ida maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw waaye bu ñu deexee yeewu loolu wane na ne nit ñi lu bari ump na leen léegi lu bari nëbbu na ci ñoom lu bari xamuñu ko te bu keroogee ba kiiraay yooyu dañ lépp feeñ ñu janloog dëgg yi nga xam ne mooy li reel te du dañ te sax ñu da janloog loola bu boobaa nit ku nekk da nga am seede waaye soxlawoo seede ni ko alquran waxe yow ci sa bopp yaay sa seede sa bopp da ngay janloog jëf ji nga jëfoon ba nga koy jëf ak na nga ko jëfe woon ak fa nga ko jëfe waxtu wi dana la seede béréb bi dana la seede waaye seede yooyu yëpp teewul yow ci sa bopp ni ko alxuraan waxe yow ci sa bopp doy nga seede xisaab sa bopp ànd ak nag xam gi nga xam ne moom yàlla moom xam na ko gën koo xam béréb bi ko seede gën koo xam waxtu wi ko seede gën la koo xam yow mi ko doon jëf loolu yëpp ngir saxal lay wi ci sa kaw la bu fekkee ne loolu xam nañ ko daanu bàyyi xel ci bu ñuy jëf kon ñaari laaj yooyu jeex na ñetteelu laaj bi moo di lu jëm ci ñaari rakkaay yu xam ne ñu ngi koy célébrer at mu nekk ñu di ko def ca Ndar mu di ñaari rakkaay yu sëñ Touba julli woon foofu sëñ Touba fi mu julli ci réew mi bare na
béréb yu bari daañu wax ne fii Sëñ Tuubaa julli woon na fi benn ñu mandargaal ko wala ñàkk ko mandargaal yu teeg li ñu xam yëpp mandargaal nañ ko waaye lan moo tax nag ñaari rakkaa yooyu moom ñu di ko célébrer def ci loo xam ne defuñu ko ci des dafa am marza li ñuy wax marza maanaam jëf béréb bi ñu ko jëfee dana ko jox beneen valeur waxtu wi ñu ko jëfee itam dana ko jox beneen valeur saxaaba yi seen jëf yi li tax kenn mënu leen a jot ci jëf dañu jëfoon ci jamono boo xam ne jamono bu spécial bu dootul répété mooy tànk bi fi yonent bi nekkee sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu taxawal l'islam fekk l'islam ñëw fi woon dara ñëw fi woon lu yàlla nangu ñu jaamoo ko ca kon jamono yooyu jox na seen jëf yooyu valeur bu tax kenn mënu jëf ba jot leen ci àdduna si ñuy ñëwaat naka noonu béréb itam sëriñ bi julli yi mu julli ci yennati béréb yoo xam ne kenn mosu fa julli ci niñ koy nettalee te xëy na mën na am ba saa di taxaw yàlla mën na dogal kenn dootu fa julli dana jox julli yooyu itam valeur kon moom muy zarfu zaman muy zarfu makaan bu ci nekk dana jox jëf valeur wala mu wàññi valeur am bu fekkente ne julli ci boppam day li gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi ni ñu waxee ne as-salaatu a'zamul ibaadaati julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne mbindeef dana ko jaamu boroomam mu dellu seet sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci julli bi muy wax naan soppaloo nañ ci seen adduna ji ñetti yëf seen adduna ji la wax waxul ci adduna yéefar yi wala ci adduna yi nit ñi daj adduna rek amatu naas seen adduna ji yéen saxaaba yi ba tey mu kon adduna ju sellal mu ni sopp na ci ñett benn bi ak tayib mooy ët koleñ wala parfum li koleñ bu ngeen xóotalee seen xalaat bu ngeen gis na li koleñ lu ñu tànn ci biir tànnit la tànn la ca gën a neex xet liggéeyee ko noo xam ne dafay tax muy xet bu neex bokk ci teraanga bokk ci lu ñu tànnaat ko comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko tànne ci biir ay tànneef muy sopp lu ñu tànn ci biir ay tànneef loo xam ni dañ koo extraire maanaam dañ koo ni ma ko waxee rek dañ koo tànne ci biir tànneef kon loo xam ne lii ci adduna bi la ko nit ciy jëfe waaye sallallahu alayhi wa sallam am ci yeneen i gisiin yoo xam ne amuñu ko ba tax mu sopp kon amul mu sopp lenn loo xam ne adduna yi kese rek la waaye day jàngale ñaareel bi la femme soxna loolu itam boo seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ indi meññet mu bees mu ñu soog a watte ci garab mu teg ko ci jëxam wala ci kanamam naan maanaam luy soog a jógee ci suñu borom ñu ko jëf xam nañ ne lépp lu am suñu borom ko jëf waaye am na yoo xam ne jëfi nit ñi def ci dugg meññet moomu nag garab gi bu ko nit ki jëmbatee it di ko arrosé maanaam di ko suuxat itam foofa la cay yem suñu borom a koy màggal ba tóoral ko ba génne meññet mi nga xam ne jëfi jaam bi lennam raxu ci noonu nga xam ne jeexit jooju nga xam ne day fàttali day teewal ci xelu nit ki ak ci xolam bind bi suñu borom di bind ndax li mu dal di ñëw directement noonu mu ko soppee naka noonu itam ci affaire nisaa bi maanaam affaire femme suñu borom daf ci bind mbindeef bind ci roo muy itam kéemaan koo xam ne day wane tawxiid koo xam ne aarifoona billaahi yi rek ñoo koy xam gannaaw yonent yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ñaar yooyu bi ko ñetteel mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati waaye lii sama bànneex dëgg li ma sopp dëgg li ma gënal dëgg ci lépp mooy julli nga xam ne kon noonu muy teewloo màggug suñu borom ak xereñam ak bindam ci ñaar yooyu passé yépp ak ci sellal ak rafetal bind tànn la ci gën féetale ko fam ko bëgg a féetale ngir la tax ci julli la rawee ndax julli ni muy boolee nit ki ak boromam amul benn jaamu yàlla bu koy boolee ak boromam boo tax sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki waxtu mu gën a jegee boromam ci dundam mooy waxtu mu këppee jëm di sujjóot kon julli noonu la demee bu fekkee ne jullee ngi màggee noonu ñu seet li ñu waxoon ne jëf béréb ak jamono dana ko jox valeur dana ko yokk valeur ko xam ne xëy na bu doon ci beneen jamono ak beneen
béréb du àgg foofu misaaloon naa ko